bi waaye dafa am cas bu am ci biir li xewoon fii te déglu leen ko bu baax. dafa ëmb boo xam ne matugul ñetti weer. dafa ëmb boo xam ne matugul ñetti weer. dafa ëmb boo xam ne matugul ñetti weer. gars yi dégg ngeen docteur Malick Diop nee na xale bu jigéen bi dafa ëmb boo xam ne dafa toll ci 3 mois déglu leen ko dégluwaat leen ko de. dafa ëmb boo xam ne matugul ñetti weer. dégg ngeen ko nee na dafa ëmb ci ëmb bu toll ci 3 mois waa léegi dégluwaat leen ko li mu waxaat fii. Elle est enceinte de 9 mois un jour. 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 asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziar di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal encore une fois seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di aimer di liker di commentaire ak di partager sama gars yi. ana sëriñ boo xam ne nii dangaa yor say rawaan yoo xam ne ñoo fi mën a jële président Macky Sall nga nekk sëriñ boo xam ne yaa ne woon su Karim su Khalifa Sall duggee ci kaso bi maag moom ñooy bokk ci biir nga wax sa wax mu teggeeku nga bëgg a taxaw fii laa la wax li ñuy wax ragaluñ ci sëriñ bu fi nekk doon sëriñ ñu jox la cëru sëriñ ku fi nekk bëgg a jël président Macky Sall def ko morom ñu dal sa kaw ku respecté suñu kilifa ñu respecté la ku respecté wul président Macky Sall président de tous les Sénégal ñu teg la sa place ragaluñ maa ko wax man Amy Ndiaye ñii bi maa ko wax ma ne monsieur le ministre xoolal ku fi bindoo ne tama ñu tege la ñaari boor président Macky Sall lu leen seen sëriñ jaral ñun jaral nañu lu ko raw moom lañ àndal tey moom lañ àndal suba moom lañ àndal gannaaw suba ma ne sëriñ day jël li yàlla wax mu def ko di koy sëriñ mooy lan ku fi yàlla teg nga ànd ak moom su yàlla jeexalee nguuram nga ànd ak keneen ka fi yàlla teg sëriñ noonu lay doxee maa ngi sant nit ñi di gërëm nit ñi di leen wax ne xoolal ma ne ay président Macky Sall gi suñ bakkan. gars yi gis ngeen li nga xamante ne nii moom mu ngi xaw ci assemblée nationale bi ndaw si nga xamante ne nii taxaw na waxam juróoy ji mais dama leen di laaj benn affaire gars yi yéen à chaque fois bu ay problème amee ci réew mi lan ngeen di wax yéen da ngeen naan kilifa diine yi wax leen kilifa diine yi da ngeen a war a wax am na ñoo xam dañuy dem ba manque de respect kilifa diine yi naan yéen a ngi ne patt ci réew mi waaye bu dara amee nangam léegi nag lu mel nii moo tax kilifa diine yu bari xam seen bopp maanu toog seen ruq yor seen kurus ak seen sijaare jaamu yàlla yem ci. ndax imaginer tey kilifa diine bu dugg ci politique ñu di ko yab ak di ko dépassé kilifa diine bu toogee suru xam jàpp njàmbaram ñu ne ko dangaa war a wax bu duggee ci politique bi participer ci ni réewam di doxee ay ndaw yu xamul ñu ay mag sax laa wax yu yabaate yu yaree di ko taxaw di ko manquer de respect. parce que kii wax ji magum jëmm la tey taxaw di manquer de respect benn kilifa diine boo xam ne da ngay xam ne xoolal Serigne Moustapha Sy mbooloo mi ko topp. xool leen bu baax mbooloo mii nga xamante ne nii moo topp Serigne Moustapha Sy tey ku toll nii mbooloo mu toll nii topp la bu nit benn simple député sañee taxaw naan da koy dépassé xam nga ne dafa am fu mu ko wéer fu mu yaakaar ne ñooñu mën nañ ko protéger moo tax waaye bu ko yaakaaroon woon fenn ñemewul a protéger ñemewul a attaqué ku toll nii. léegi ñoom bu ñu bañee ku leen manqué de respect bañ ku leen yab bañ ku leen dépassé ñu dem toog seen coin yor seen kurus ak seen sijaare ñu ne dañoo war a wax bu ñu duggee ci politique bi pour participer ci réew mi ni ñu doxee ñu di leen dépasser léegi loolu ba kañ. président député taxaw na fii wax lu ñàkki teggin teg ko ci sëriñu jàmbur te pourtant bi ñuy wax léegi maa tey nga wax wàccal nga dellu. Je suspends la séance. La séance est suspendue. beneen bi ci topp gis naa ñu ne lii nii wax li mu def jigéen kenn du ko dóor jigéen kenn du ko nangam mais yéen xanaa gisoo leen 16 bi nga xam ne moom la femme bi yor yow benn yow yaa ngi jàpp sëriñu jàmbur dépassé ko ñuy wax nga naan maa tey ci mag mu yëm mu toll ne yow am ay doom ma war a joxe exemple rawatina nga taxaw ci pencum ndaw réew ñi di wax ay box maa tey ak di attaqué ay sëriñu jàmbur ñu lay wax ngay yëkkati ay 16 naan da ngay dóoraate mais kii bu ko neexee mu def légitime défense parce que yow da nga ko naroon a xaaj
parce que bu mu la weexee sax gis naa nga sànni 16 bi waaye dafa am cas bu am ci biir li xewoon fii te déglu leen ko bu baax. dafa ëmb boo xam ne matagul ñetti weer. dafa ëmb boo xam ne matagul ñetti weer. dafa ëmb boo xam ne matagul ñetti weer. gars yi dégg ngeen docteur Malick Diop nee na xale bu jigéen bi dafa ëmb boo xam ne dafa toll ci 3 mois déglu leen ko dégluwaat leen ko de. dafa ëmb boo xam ne matagul ñetti weer. dégg ngeen ko nee na dafa ëmb ci ëmb bu toll ci 3 mois waa léegi dégluwaat leen ko li mu waxaat fii. Elle est enceinte de 9 mois un jour. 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 lii rek ndeysaan lii rek day wane ni ñii ci ay tappale kese lañ nekk xam nañ ne kii waa ji dóor na ko ñu bëgg a wéeru ci dóor yim ko dóor naan dafa ëmb ak dafa nii wax leen bàyyi leen wax lu dul dëgg chaque jour soo leen waxee lu dul dëgg yéenay wane waat ne waxoo leen dëgg nan ngay waxee nit ki dafa ëmb 3 mois ci docteur yow nga wëlbatikuwaat ñëwaat ne man daal yéen est-ce que ça va est-ce que yéen a ngi utiliser seen maay nii di waxtaan ak seen njëganaay gëm leen yàlla lay nguur jaru ko. nguur jarul lii seen nguur jeex na boo leen ko xamee ak boo leen ko xamul seen nguur jeex na ngeen nekk ci assemblée nationale bi mel ne sabar bu tas ñii di xuloo fii ñii di xeex fii ñii di weqante fii ñii di sànnante maanaam manque de respect bi ngeen manque de respect askanu Sénégal manque de respect bi ngeen manque de respect population bi te lépp mu ngi jugee ci maanaam bëgg nguur rek bëgg nguur ak ñeme nguur ñi ngeen ko seqal tamit ne du ci dal day métti rek ci yéen te na ngeen di wax dëgg te ngeen di analyser seen wax yi balaa ngeen fee waxati ñaari wax mënul ëmb 2-3 mois ñëwaat di ëmbaat 9 mois nekk leen ay nit. xaaral ma ñëw. yuuxul ci kaw waaye régler say problème mu kaa. yaa leen mën.